seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ndax jigéen sañ naa bàyyi ab sikkim du saxee kawar bàyyi ko noonu bañ ko wat. ci madhab yu Malik de jigéen bu amee sikkim wala ay naanu da koo war a wat ni ñu araamale ci góor mu wat sikkim noonu la ñu araamale ci jigéen mu bàyyi ab sikkimam noonu wala ay naanum noonu. alxaj Mbàkke Buso radiyallahu anhu ca bayit yooyu mu doon leerale attey kawar ci masu yom Malik waxoon na ca ne jigéen wa taxliqu nisaa wujuban in nabat lahunna shaaribun kada idal taxat jigéen bu amee ab sikkim wala moom ay naanu da ko war a wat moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax am na luy musal nit ci mettitu dee ni ki nga xam ne jàng suuratul mulki wax nañu ne day musal nit ci mbugalum bàmmeel. waaw mettitu dee de bokk na ci li nga xam ne ñëpp lay gaar taraay bi nag mooy wuute mën naa woyof day tar ci yéefar moom day tar ci ab yéefar waaye mën naa woyof nag mën naa tarit ci yenn jullit yi ndax ak taram ci ab jullit it nag du lor day yëkkati ay darajaam mbaa muy far ay bakkaaram li sax daal bokk na ci moom ku shahid moom du yëg mettitu dee lu dul rek lu mel ne kuñ jam dara lu woyof daal yëg woyof la ko yëg képp koo xam ne dafa shahid moom sax na ne mettitu dee du ko yëg li ci des ñëpp nag danañ yëg mettit wi ci ay darajaat yu wuute waaye nag nit ki mën naa doon ku baax lool it sukuraat sa metti lool ndax loolu day yokk ay daraja wala boog muy sippi ay bakkaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne ci bisu tabaski de daa seetlu ne moom bu rendee am xar mi day yeex a sedd ndax dafa tàng loxo xëy na am ñoo xam ne nag bu ñu rendee moom ba noppi diir bu gàtt rek mu sedd ndax nit ki tàng loxo dana tax kon mu wut keneen ku gën a sedd loxo mu rendil ko. waaw rendil sa bopp de sunna la moom jaamu yàlla goo xam nit ki su ko mënee muy góor muy jigéen mu defal ko bopp mooy li gën soo ko mënul nag nga dal koo defloo koo xam ne diineem doy na la kon yeex a sedd gi moom du ci dara nit ki yàlla bind noonu kon mu mel noonu bu fekkee daal ni ñu war a rende xam na ko te mën na ko moom te mën naa rendle boppam li gën mooy mu rendle boppam doonte day yeex a sedd wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuy dugg ci lislaam ñaari baati seere yi ndax da koy wax ci arab wala mën nañ ko wax ci weneen làkk. waaw bu dee ku man arab de mu wax ko ci arab moo gën mu wax ko ci arab leeral ko maanaa yi waaye su ko mënta wax ci arab nag làkk wu mu ko mën a waxi baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jàppoon yéene julli tisbaar ndax bu takkusaan jotee njàpp moom nga xam ne tisbaar la ci yéene woon dana ci mën a julli takkusaan. waaw nit ki saa bu jàppee yéene ca loo xam ne jàpp farata la ca wala boog jàpp ab sart la ca kon daa jàpp yéene julli farata fii ak njàpp ma tujul rek yeneen julli gu ñëw mën na ko caa def leneen loo xam ne sart laab sart la ci it mën na ko caa def bu dee bëgg laalu kaamil wala bëgg wër kaaba ga doonte ba muy jàpp yéene waale wu ko maanaam tudd ko daa tudd rek daf farata jee kon saa bu fee njàpp ma tujul geneen julli gu ñëw mën na ci julli ki mën naa jàpp julli ci tisbaar julli ci takkusaan julli ci timis julli ci gee waaye li gën nag njàpp bu yeesee bu màggatee ñu yeesal ko njàpp mu yees na njàpp màggat nag mooy njàpp moo xam ne la taxoon ngay jàpp def nga ko lu mel ne noonu mu wax tisbaar daa jot mu jàpp yéene jul tisbaar bi takkusaan jotee njàppam tujut mën na cee julli takkusaan de waaye li gën mooy mu yeesal li gën mooy mu jàppaat njàpp mu yeesal waaye bu jàppaatu ci julli ga dana baax moom kon doone faaw da nga ki yéene julli geneen door caa sañee julli ko waaye saa bu yéenee julli farata wala mu yéenee def faratay njàpp
wala mu yéene yëkkati am toj fii ak tojaatut julli gu ñëw mën na ko cee julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam dafa defoon aw der wow ci jibaam nee na derawu sobe woon nag la mu fàtte ko ba kàbbar di julli xelam dem ci li muy def waaw bu ko daal di génne sànni ko de tàggoog moom mën naa wéy ci julli ga. sallallahu alayhi wa sallam doon na julli Jibril ñu won ko ne ko dàll yi nga sol sobee nga ci mu summi dàll yi ci biir julli gi kon bu fekkee ne sobee sa xam na ne mi ngi ci moom mën koo din tàggoog moom mën naa gën a julleem su ko fàtte woon ba julli ba sëlmalit doo fàttaliku ne yoroon na sobe julli ga baax na waaye sopp nañ bàmmuwaat ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na am aw bëy wala xar moo xam ne waa yàlla yi benn la ci am ndax mën na tabaski waaw yooyu sax bu dañoon buñ ko tàppoon du tee mat tabaski kon bu benn bi bu amee benn mu des benn mën na tabaski wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ndax dagan na nit góor ak jigéen ñoo xam ne duñu ay armalante ñi nee na jigéen ji mu di ko yónnee ay photom ay nataalam waaw xam nga xool jigéen jëmm ji wala nataal bi ci anam goo xam ne da caa jugloo bànneexu loolu daganut moom ni ñu teree jàmbur bu jigéen nga xool ko di ko bànneexu noonu lañu teree nga xool ab nataalam di ci bànneexu bu fekkee nag xool dam aajo lu ñu war a gëstu ci mbiram wala boog ab liggéey bi moo laaj yónnee nataal yi su boobaa ngir loola dagan na waaye bu fekkee ngir bànneexu la moom daganut di bànneexu ci nataalu nit koo xam ne ab jàmbur la ci yow wallahu taala alam. mbokk mi laaj atteb joxante loxo diggante góor ak jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci moom loolu de dafa xaram moom ci madhab Imam Malik daganut góor di jox loxo jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci moom dafa xaram ndax li Yonent bi salaam wax ne inni la usafihu nisa moo tax sax ci mosab bi dañuy wax ne doonte mu màggat gu jigéen la waaye jàmbur la ci yow daganut nga di ko jox loxo te xadis beneen waxit ne ñu jam leen kenn ci yéen ñu jam ko ab rabbu ci boppam moo gën ci moom muy laal jigéen joo xam ne daganut ci moom te ku jox loxo da nga laal aw yaramam dafa xaram di jox loxo jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow te takkoo ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam dafa am ñetti soxna waaye yor ñetti kër yoo xam ne ñaari ñoo dend genn kër gi nag fa muy liggéeyee la nekk mu ne ndax dana sañ tànn seen soxna rek féeti la ko fa mu nekk fa ak moom ñi ci des mu bàyyi leen fii léeg-léeg mu ñëw fi waaw buñ ko nangoo de ñoom jigéen ñi waaye buñ ko nanguwul moom ay gi dañ ko war a yemale saa bu ayee ci kii diir sàngam diir bu toll noonu mu ayee ko ci ñaareel bi bu toll noonu mu ayee ko ci ñett bi door tàmbaliwaat ci awo bi loolu la ko lislaam sant kon fa mu nekk bu fekkee daa bëgg waxtu mu fa nekk ko mën nañ koy ayeloo ku fa ñëw dafa weer wala ñaari weer luñ juboo bu demee keneen ñëw wala mu bàyyi leen fenn di liggéey den fa fekk waaye féetewu kenn ñeneen ñi di toog di nekk moom li tax ñu mu sañ ko ñoom ñu nangu suñ ko nangoo nag seen àq buñ ko teggee mu teggi ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli ñeenti rakka nee na mu dem ba ca rakkaam ñetteel ba nag mu jàng ci Faatiha ku saar bi mu defee loolu nag muy sikki sàkka ñaareel la wala déet nu muy def waaw bu sikki sàkka te sikki sàkka dañul moom day jàpp li gën a néew képp kuy julli di sikki sàkka yaa ngi ci ñaareel mbaa yaa ngi ci ñetteel jàppal na yaa ngi ci ñaareel mu toog taaya jóg julli ñaar rakka bu noppee mu sujud ba'da salaam su dul ni loolu da koy dal bis bu set bu fekkee da koy dal bis bu set nag moom bu ko dalatee it na jëlale na jàpp ne mi ngi ci ñetteel àggale julleem te sujud ba'da salaam waaye bu fekkee du ko dal lu bari nag day jàpp li gën a néew àggale julli gi ca noona su noppee mu sujud ba'da salaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne nee na 1960 la leboon ci ab jaaykat miskit ak suukar ci ñeenti dërëm nee na ci 2025 bii nag la ko laaj mu di ko fay mu war koo fay ay ak njabootam daal di jël ñeenti dërëm jox leen ñu ne nag ndax ñoom ñeenti dërëm leen war a jox wala déet ndax lam ko lebaloon booba lay jar loola waaye léegi jëratu ko waaw bu fekkee da ko jaayande li ñu wax ni loolu jaay la du leb dafa jënd ci moom miskit ak suukar jënd guddiwu kon ameel ko ñeenti dërëm boobaa ñeenti dërëm la ko amee nag lu mu yàgg-yàgg ñeenti dërëm la loolu nag bokkutoon
mu amee mu ne kon lebal ma keesu suukar ak keesu miskit nga xam ne moom da ko abbu war a delloo si waat loola su boobaa moom buy fay keesu miskit ak keesu suukar lay fay waaye ni mu waxee nii dafa mel ni dafa jëndoon ci moom miskit ak suukar waaye nag daa fayut ci saasa kon jënd gu jëm ab digg la loolu jënd la daa jënd ci moom suukar ak miskit jënd gu jëm ab digg bi nag moo yàgg ba mu yàq ko fay waaye ba njaay ma amantee rek la ko ameel xaalis kooku ñeenti dërëm la ko ameel lu mu yàgg-yàgg ñeenti dërëm la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëggoon daal téere yi di ar-risala ak ibnu ashir ak laxdariyu ak ashmawi ak muqaddima al-izziya kañ lañ leen taalif. waaw téere yi di xaw nañu yàgg bu dee risala moom yàgg na ndax borom mi ngi ko téléphone 327 te ñi ngi ci 1446 kon am na junni at yu teg bu dee Ibnu Ashur borom téere bi mi ngi faatu 1040 moom itam am na lu jege ñeenti téeméeri at yu teg waaw wala léegi bu dee Matnul Muxtasar Laxdari it borom mi ngi faatu 953 kon moom itam ëpp na ñeenti téeméeri at bañ ko taalifee léegi. Ashmawi it noonu borom mi ngi doon dund ci fukkeelu qarnu al qarnu ashir moom itam xëy na ñeenti téeméeri at al muqaddima al-izziya it noonu borom mi ngi faatu 939 kon daal yi ci gën a kii daal ñeenti téeméeri at yu tegal la am na ko bu dee risal nag moo ci gën a yàgg moom am na junni at yu teg wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax sëy ak mala yi wala ak nataal yi nga xam ne ay esthétique yi mel noonu lay doon ndax loolu njaalo la. waaw njaaloo de mooy sëy nit koo xam ne pas-pasub sëy doxut seen diggante loolu mooy njaaloo waaye nag sëy ki mala ak ay nataal yëpp dafa xaraam focc say cër ba sa man yu génn ci dafa xaraam yooyu yëpp xaraam nañ bu dul njaaloo it lu xaraam la loo xam ne daganut ci ab jullit bu di ko def bu dee njaaloo nag moom daa am atte yu ci teg yeneen war a rey nit ki ko def wala ñu war koo caw téeméer yar bu dee yii nag moom ay ma yàlla yoo xam ne xëy na kilifa dëkk bañ koy defee war naa yar kooku ba mu bàyyi ko waaye ab ay xadd rotu ci mooy xool rek lu ci jaaru ñu def kooku waaye nag ak mooy yàlla la ko ji tere moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na yan xeeti ñaaw njort la ñuy tere ñaaw njort yëpp lañ tere jëmmi ñaaw njort ci boppam lañ tere maanaam ab julit daa war a rafet njort ci lépp waaye mbir gaar nga déggee ci dégginu ñaaw woo xam ne amoo ci firnde loolu ci yëpp lañ ko tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ba muy dund daa xaaj këram jaay ko nee na nag bi mu koy xaaj ci wér la nekk te lam ko jaayee nag am na ci loo xam ne jëfandikoo na ko ndax bu faatoo njaboot ga nu ñuy def waaw bu fekkee bi mu koy jaay de mi ngi ànd ak sagoom xam ne moom lu muy def xam na ko te moomu alal ja jaay ma dog na moom ñoom suñ ko soxlaa kon dañuy wax ak ka ko jënd bu leen ko mënee jaayaat mu jaay leen ko wala boog ñu juboo ci mu delloo leen ñu delloo ko lam ko jënde woon loolu ci coobaree kooku lay aju ndax jaay nañ ko ba noppi te moom xaaju këram kon xaaju kër ga moom kon kii ko jënd ko moom ndax ka ko moomoon jaay na ko mu jox ko xaalisam kon ñoom suñ ko soxlaatee dañuy dem ci borom seet ak moom nu ñuy jubóog moom mën caa jot waaye njaay moom dog na moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ñetti soxna waaye nee na nag yor na waaye nag nee na defal soxna yi dara lu dul dépasse bi mënut a ñàkk waaye du leen wodd du leen defal dara mooy laaj atteb kooku. waaw dundal sa njaboot day dundal say soxna loolu moom farata la dundal gi nag mooy yaa leen war a dëkkal sa kem kàttan ci fu yàlla ci ñoom yaa leen war a woddu yaa leen war di dundal loolu nag su ko mënee te defu ko njaboot gi suñ mënee muñ bu la neexee muñ ko loolu moom soxna yi buñ ko bëggee muñ ñoo xam ne ñoo ko xam ne seen àq ñu muñ ko loolu seen mbiram waaye sañ nañoo dem ci yoon nag yoon wax waa ji mu jox leen seen àq moo ci leen bu lànkee yoon ren naata sëy ba wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon jëfandikoo wirdu maaxu dem ba ci biir am jàppam tëj muy def waaw laab day sartu kamal la ci jàpp ci wird waaye dañuy wax nag ne koo xam ne am na ngànt moom mën na koo def te laabut waaye ko amul ngànt daa war a laab kon moom bu fekkee ne bi njàppam tojee mën naa daal di jàppaat day dem jàppaat ñëw tàmbalewaat wirdu wi
tey jàppaat ñëw tàmbale wérdu wi bu fekkee nag ne mënta jàpp ci saasa it mën naa bàyyi wérdu ba mën a jàpp bu mënee jàpp saa yu jàppee mu def wérdu wi lu dul nag ne daa ragal ne bis bi nar naa jeex te kon du wérdu su boobaa nag mën naa daal di wérdu moom donte jàpput wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na fukki fan yi mujj ci koor gi ak fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski yu ci gën waaw li waroom xam-xam wax de moom fukki guddi yi mujj ci ramadan ñoo gën ci at mi waaye fukki bëccëg yi njëkk ci tabaski ñoo gën ci at mi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne mën naa tabaski waaye nag fi mu dëkk ay tabaski yu bari lañ fi rendi muy laaj ndax moom mën naa wut am tabaskeem saraxe ko jox ko ñeneen ñu ko aajowoo waaye yéene ci mu nekk am tabaskeem waaw tabaski de képp kooku man sunna la ci moom mu def ko bu jëlee xar maye ko nag kon kam ko may moom tabaski waaye tabaski moom da nga koy rendi xëy na su bëggee am tiyaaba lool mën na koo rendi jël ca ndawal ga tuuti la ca des mu saraxe ko ndax sopp nañ moom mos ci tabaski bi waaye la ca des lépp mën na koo saraxe dimbalee ko ñeneen waaye dañuy wax ne nag ndax bu dee tabaski dundal sunna si moo gën saraxe kon jël njëg gi di ko jox keneen di ko sarax yow nga jënd am xar tabaski ko moo gën ndax mooy mu yaa ngi dundal sunna te it lu ndawal gi bari ci kër gi it mën naa bañ a yàqu moom mën na koo rendi muy sunnaam yéene ca boppam yéene ca ñim ci mën a yéene ci njabootam ñi nga xam ne moo leen dundal te dëkk ak ñoom la ca des mën na koo saraxe dana am tiyaabay saraxe am tiyaabay dundal sunna wallahu taala alam. ñu laaj nee na koo xam ne dafa niseeroon ci misaal ne alxames ci nekk danaa ko woor wala guddi gaaw gu ne dinaa julli nangam ba yàgg nag mënatu ko mu bëgg caa génn nu muy def waaw niseer gu mel noonu dañ koy sib ci masabu Malik ndax matal ko mën naa diis te su ko defut gàddu bàkkaar ndax li nit ki lim xas niseer farat lay doon ci moom te benn mu def ko mu metti ci xolam ndax xas na ko wax saa bu dikkee bu koy def di ko def ci sëñ te bañ wala sax mu sàggan ko bañ koo def am bàkkaar moo tax ñu sib ko waaye nit ki moom bu xasee niseer lam niseer farat lay doon ci moom su ko bàyyee day am bàkkaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tëdd te julli wut safa witar ba fajar nee na mu dem ci jàkk ji nag nu muy def waaw bu fekkee ne lu ko dabla de nga xam ne baaxuwu ko def kon su yewoo ci fajar googu te mën a def safa witar mën a julli ñaar rakkay fajar mën a julli suba lépp xaj fa da koy def day def safa witar muy ñetti rakka def ñaari rakkay fajar ak suba ci jàkka ji bu dee fajar nit ki bu demee ci jàkka ji ñaar rakkay fajar lay julli ndax tahiyatul masjid naafila la te ci waxtu woowu ci mazhab Malik dañuy tere naafila moo tax bu demee ci jàkka ji nag mën na faa def ñaar rakkay fajar moom jullee ko ci jàkka ja waaye bu fekkoon te ne dafa def ñaar rakkay fajar ci këram door dem bu demee du naafila da waxtu woowu dañuy tere ku fa naafila loolu naafila ñaar rakkay fajar yu rek ak koo xam ne dafa baaxoo woon a julli ci guddi gi safa witar masalan da ko baaxoon daf njël mu biddanti nag ba fajar jot kooku moom boobaa mën na koo julli mooy safa witar mu door a julli ñaar rakkay fajar door a julli suba bu dikkee ci jàkk ji ne fekk ñuy taxawal day bàyyi yëpp ànd ak ilimaan julli suba bu jant bi fenkee ba yëkkatiku mu fay ñaar rakkay fajar yi boobaa safa witar da koy faat du ko mën a julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ki nga xam ne bu fajaree day nekk bañ noddu rek nee na mu door a jóg julli ñaari rakkay fajar daal di julli suba ndax noonu la war a demee waaw noonu la war a demee ndax ñaari rakkay fajar kenn du ko julli te fajar jotut naa feeg nodduñ asalaatu xayrun minan nawmi kenn du julli ñaari rakkay fajar ndax loolu ci guddi la te ñaari rakkay fajar ginnaaw bu fajar jotee ba bëccëg bi tàmbali ci lañ koy door a julli lu ko jiitu ci guddi gi la bokk ba bëggee naafila yi guddi nag mën nga faa julli waaye ñaar rakkay fajar moom daa war a nekk ba waxtu suba bi tàbbi bu ko defee bu ko jullee ca saasa it mën na caa teg julli suba gi wallahu taala alam. mbokk mi laaj bëgg ko defal ay leeral ci julli yor yor da ci naafila yi nga xam ne yu ñu sopp lool la
yu bari njëriñ lool ndax dana amal njëriñ jàmm yomal xiyam naafila la goo xam ne gën jaa néewam ñaari rakkaa la gën jaa bareem juróom-ñett ko nit ki mën naa julli par ñaar mën na ko def ñeent mën na ko def juróom-benn mën naa def juróom-ñett waaye li ci ëpp solo gën mooy la muy def mu doon lu mën a saxal bu fekkee ne ñaar daal xam ne mën na ko saxal muy def ñaar saa bu jotee mu julli ko waxtoom it mi ngi tàmbali bu jant bi fenkee ba jóg lu toll ak fanweeri minute dafa tàmbalee ba tisbaar diggante boobu lañ koy julli bu tisbaar xasee jot faat na lu mu ci jàng it baax na waaye li am solo la mooy bu ko tàmbalee mu fexe ba saxal ko lu am solo la ci ab jullit jàmm ci naafila yu baax yi loolu la bokk wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy wàññi julli ndax bu jullee ñaar rakka bay taaya yi ci abduhu wa rasuluhu la yem wala da koy jàppe taaya ju mujj ak ndax kuy wàññi julli dana naafila waaw kuy wàññi julli dana naafila wàññi julli farata tisbaar takkusaan ak gee mooy sunna waaye du tee rek nit ki day dafay naafilaam amma taaya ji nag moom taaya ju mujj la koy jàppe mi ngi mel ne ku julli suba ñaar rakka taaya ju mujj mooy taaya ji nga xam ne ci lay sëlmale kooku dañuy bëgg bu jàngee taaya ji julli ci yonent bi ñaan dooru sëlmal gépp taaya joo xam ne boo ca noppee da ngay sëlmal rek taaya ju mujj lañ koy jàppe waaye taaya ji nga xam ne ci abduhu wa rasuluhu nga yem mooy taaya ju de ci digg bi nga xam ne boo noppee da ngay jóg waaye doo sëlmal wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañ ko ne alal ju lewut boo ci aje màkka amoo aj boo ci joxe asaka amoo asaka boo ci faseeb sëy amoo sëy muy laaj ateb loolu waaw alal ju lewut di borom moomu ko bu dee aj màkk moom alal ju xaraam nit ki bu ko aje màkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne boo ne wuy si naa dañ lay wax ne la wuy si woo ndax alal ji ngeen lewut maanaam tuyaaba ji nga waroon a am ci aj màkk dootoo ko ci am tuyaaba ji ngi seenu doo ko am ndax alal ju xaraam ji nga aje bu dee asaka nag alal ji nga moom la asaka war alal joo xam ne moomoo ko lépp nga war a taqalikool jërul nga ci génne asaka ndax moomu ko ndax yow génne asaka warul la bu fekkee loolu rek nga am ndax amu alal ju lew joo moom la asaka di war naka noonu bu dee da cee takk jabar it joxe ci cen bu dee alal ju lewut la joo xam ne moom moomu ko kon ak mel ne sëy bu amul cen la kon bu ñu wutee beneen alal ju lew daf ko fa ngir sëy bu wér mu baax waaye bu fekkee ne alal ju xaraam jooju dong la joxe te alal jooju moom moomu ko dana day sàngara wala day alal jum sàcc wala joo xam ne alal jàmbur la moomu ko su boobaa day mel ne sëy bu amul cen la kon ngir sëy bu wér dañuy sànni cen googu joxewaat geneen cen gu baax wallahu taala alam